naka loolu la ci rek dama mënut a wax waaye wax dëgg yàlla am naa yéene heure suñ ko santaane ma jiitu fu mujj fi jërëjëf. li may wax du gudd du gàtt mooy waa Daaru Manaan sëñ Maam Thierno ñun képp ñoo ko fa am wasalaam. ci wax ji nag waaye di ñaanal suñu borom jul ji tëdd fii ñun képp kuy jul daa war nga foo tool di leen fàttali ala kulli aal fi la ñu mujj si dana ñu ci am tawfeex bu baax a baax ñu suñu borom boolee ñi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di ñaan ñëpp rek di ñaan képp ku fi tëdd suñu borom jéggal la te wàccee maa sa kaw bak Seexna Xaadim jërëjëf après nag ñu ngi leen ziar baax di leen siifur bu baax a baax suma weeru koor ñu leen topp ak mel ni xutba suñu diine yi tamit ñu ngi koy teewlu bu baax di ngi sant bu baax a baax di rafetlu liggéey bu baax a baax ñaan suñu borom yàgg taxawaay bi bak Seexna Xaadim jërëjëf